lool ndax ñaari at rek la def bimu duggé ci sey ak légui waye mi ngi dundu jafé jafé bo xamné ci biir négu sey bi mi ngi dundu méthod bo xamné ci biir négu sey bi mi ngi dundu li nga xamanteni njaqare la ak tis bo xamné comprendre ko ba boy setlu sax affaire bi da ko xawa def xamna dafa xawa japp xel mi xawa melni lu koy jaxase ndax boko gisee sax neena dama daan wax bu baax mais legui damay wax ndank parce que image yoyu tank mang koy gisse dafa am lu muy def ci man ba pare daf may jaaxal ba pare munuma woné ni maangi gis li nga xamanteni moy ka bi manam li muy dund munul won kikoy tek lolu munuko won ni maangi koy gis parce que sa su nek da koy neub li muy def muy mbir mu metti mo xamanteni doyna war xamna ni kaw tay bi mom dafa fekk ni rek kenn ku nek bo xolé émission bi ba nga tiré numéro yi djel ko am jot bu tolni def ko ci sa bir téléphone woté wala nga enregistrer ko woñu ci WhatsApp bi wala nga envoyer audio il faut ñu tégal la fi sa ka waxtané ko ngir sa xel mëna dal ngir sa bop mëna oyef ngir nga mëna xamné avocat bi sa émission la yow ya ko mom way mbokk yi doyna war lol sax ëpp na tol sax lay wax niko olaf di waxé way nak mu nekk lo xamné rek képp ko xamanteni sétane nga ko képp ko xamné am nga ci xalaat wala xel bo xamanteni mën nga ko jox ndaw si ñu ngi leen di talal loxo yeen ñepp commentaire yi ñu ngi leen ci xaar lepp lo xamné xel la baax laat rek na ngeen ko indil ndaw si parce que amna njaqare amna tis amna manam nelawatul goudi nelawatul beccëk xamatul sax nan lay dundé fimu tollone ci aduna bi waye nak xeyna dafa nek nit ko xamanteni xel mi guddul lool waye amna ñi nga xamanteni bu fekkone ka bi dal na leen dinañu mëna xol ban solution lañuy def du téré nak dinañ ci waxtaan ndax amna ñi nga xamanteni bu dara amé dañuy wo ki leen doy muy yaay wala papa wala mak wala rak mais amna ñi nga xamanteni xel momu amuñu ko dañ koy denc di souffrir ak mom néna leen ñoñu nak nga xamanteni bu dara amé dañ koy denc di souffrir ak mom ay ati at ñoñu ño waral numéro yi ñu afficher ko ngir bu lolu amé bo jaxlé it ak lu mëna xew ak lo yaakar ni li bu mako waxé gatché la wotel ci numéro yi rek bu ko defé di nga jot suñuy ndaw wala nga jot mo man ci sama bop ñu daal di waxtaan ci li nga xamanteni moy ka bi nak doyna war xamna ni bala ma cey duggu dina ko rayal tuti ndax xawna doy war tuti di len jéggelu nak yeen yi nga xamanteni yeen jaakarlo ak man diko sétane parce que dafa fekk ni rek képp ku fi indi sa ka ak nu mu mëna démé ak lu mëna xew ci ka bi rek faaw dañu koy waxtaané ndax nit ku nekk sa jangoro bul ko jangoro sa morom bul ko xébal metti nit ki tamit bul ko xébal tane na len fi ci avocat bép ka bo xamni indi nañ ko fi rek ak lu mëna xew ak nu ka bi mëna démé dinañ tok jakarlo ak yeen waxtané ko ak yeen ñu indi ci ay waxtaan ñun ñepp kenn ku ci nek xel mo ci am ba xalaat rek nga indi ko mba sax amna lo xamanteni nit ki mi ngi koy def fekk ne xeyna da ko tayul wala mu am leneen lu mu andal parce que leg leg yoy day faral di am néna len nak bu ngeen topé ka bi ba ci njextalu émission bi dinañ len indil ay solution seigne moustapha dinañ indil ay solution ci bir émission avocat ka bi nak ni mu démé moy ndaw si dafa am borom kërëm ñom ñaar ñuy sey bi ñuy sey ak légui nak deful ñaari at bi ñuy nek ñom ñaar di nek mu sétlu ay jamono yo xamantene waji da fay nek ak mom mais bu ci paré da fay jël téléphoneam day xaar ba ndaw sé nelaw mu vérifier xol est ce que nelawna wala nelawul bu ko défé da fay jël téléphoneam am ci bir téléphone bi ay image yu doy war yo xamanteni waji mom lay dëkk rek diko xol ak diko sétane dinay faral di dem yit ci toilette yi wut fofu lu melni sabu def ko ci loxo yi ba muri tax mu diko jëfëndiko manam dal da fay sey ak bopam mum jëkkeer ji té non lay fanané ba fajar mum jëkkeer ji té ndaw si ci bir wax ji xamal nañu ni jëkkeer ji kilifa la go xamné bu waxon ni diw la kenn ku ci nek sa loxo dina jëm ci sa gemeñ muy lu doy war mum néna dem na dem bu jëkkeer ji di wax sax ñepp diko bayyi xel mum dot ko saf bu jëkkeer ji di waxtaan ak mum sax dot ko saf parce que ni muy nekké ak mom mom dal wax na né bu guddé nam dina nek ak mom lélé nak du nek ak mom mais dal guddi gu nek bu vérifier ba xol ba xamné soxna si warna nelaw dem na jël lolou nga xamanténi moy sabu def ko ci loxo yi diko jëfëndiko bu paré dina dem raxasu ba set ñëwaat teud
bu tedate lu mat di